150% la def biñ ko listé ci Binance tey ci vidéo bi dama leen di wax nan ngeen di profité ci ay projets yi nga xam ne listé guñ leen di leen waaj a listé te loolu mën na la rendre millionnaire très facilement ci ak crypto-monnaie. Salut les amis, j'espère que yéen a ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partage vidéo yi au maximum ak seeni xarit. Comme ni ngeen ko déggee tey dañuy wax ci benn projet bu tudd SOPH donc SOPH donc projet boobu dañ ko listé ci Binance mu def 150% te xam leen ni projet yu ñu listé ci Binance yu bëri day def ay pourcentage yu bëri parce que naa leen expliquer lépp ci vidéo bi ba pare nan ngeen mën a profité ci genre projet yi. Parce que ñu jékki saa rek gis projet bi ñu listé ko xamuñu sax fan la jóge est-ce que projet bi ci ginnaaw existé woon na est-ce que projet bi nan lañ def ba jékki saa rek mu pompe nii donc nit ñu bëri xamuñu lool nag mais ça peut vous rendre vraiment riche donc je sais ce que je dis parce que j'en ai profité sur des projets plein de projets vous savez que déjà chaque jour dama leen di wax ci projet yu génn léegi dama leen koy wax tout le temps parce que lii moom mën na leen rendre beaucoup être un riche alors que du ngeen ci aussi dépenser yenn somme yu énorme yi même avec 30 000 nit mën na ci am 1 million je dis pas très facilement parce que retrouver projet yi ça c'est quelque chose qui n'est pas facile donc lan la ñuy ñëw def nag mooy directement dañuy lancer suñu téléphone pour ne pas tarder comme ça ñu wane déjà projet bi on va en parler juste parce que je vais léegi damay partager écran bi xool naa ne ñu bëri moo leen gënal may partager directement écran téléphone bi léegi nag bu ñu ñëwee directement ci suñu téléphone bu ñu ñëwee directement suñu téléphone ñu choisir suñu Binance donc instant bi j'étais sur nouveau léegi boo demee nouveau bu ñu recherche yu ñu listé gum tey moo ñëw gis ngeen presque plus de 150% instant yi mu ngi wàcc c'est normal parce que day lu ñuy gën a jaay lu ñuy gën a lu muy listé lu ñu ko listé rek affaire bu yéegee nit ñi dañuy commencer di jaay donc bu ñu ñëwee ci suuf fii gis ngeen lii mooy offre bi instant bi lii mooy prix d'entrée ak prix sortie donc voilà instant yi trader yi di trader en même temps ñii di jënd ñii di jaay donc moo tax lépp day affiché wu fii donc c'est comme ça que ça se passe ici comprendre fii nag jafewul parce que boo xoolee nii da ngay gis ni defal nañ la courbe bi excusez-moi donc xaar ma génneewaat sama pinceau bi defal nañu courbe bi donc xaar leen ma génnee sama pencil lu S25 bi c'est juste pratique léegi nag bu ñu xoolee fii par exemple sur 1 heure sur 15 minutes donc sur 15 minutes xool nañ courbe bi donc dafa descendante donc mais donc ñu on va rester sur 1 heure parce que projet bi bu ñu ko listé ak léegi c'est vite fait léegi yàggagul donc bu ñu xoolee c'est un projet très intéressant léegi moo tax nga gis ni ça fait 150% am na yoo xam ne da koy ëpp sax am na yoo xam ne day dem ay 3000% ay 4000% on sait jamais les projets ça c'est juste énorme léegi nag bu ñu xoolee volume en 24 heures donc 500 millions donc je pense 500 millions de soft donc volume en 24 heures en USDT 45 millions de dollars donc c'est juste énorme en 24 heures 45 millions de dollars léegi nag lii moom mooy kii bi par exemple instant yi lii ci volume trade yi yeeg yooyu noonu lu mu atteindre lépp donc 24 heures à base 0.3 maanaam 0.03 la jóge yéeg ba 0.08 en hausse maximum en 24 heures c'est pas difficile à comprendre léegi bu ñu ñëwee ci info yi dañuy génneel capitalisation donc capitalisation ñu ngi ci 145 millions de dollars fii ay millions de dollars la ñuy waxante waxuñu ay millions de CFA donc expliquer leen aussi benn passage bu yomb gis nga boo commencé am xaalis en dollars da ngay sentir na ni ngay amee liberté parce que xaalis en dollars wala en euro lépp boo ko ci amee baax na parce que revenu yu mooy ëpp souvent suñu revenu yi ne Sénégal moo tax je vous promets que bu ngeen commencer di comprendre affaire yi vous allez vraiment gagner beaucoup d'argent léegi ce qu'on va faire mooy première chose on va voir aussi capitalisation du marché total dilué ñu ngi ci 732 millions de dollars du moins presque 1 milliard de dollars léegi ñu yegg fa xaalis bi bu bëree yenn bëri c'est difficile à prononcer des fois approvisionnement maximal 10 milliards de soft donc les pièces nombre de pièces 10 milliards de soft léegi plus bas de tous les temps 0.07 donc 2025 5.8
léegi ce qui intéresse la plupart des personnes mooy nan la ñuy découvrir les projets mais avant ñuy dem loolu dama leen di wax benn affaire ñun des fois ce qui nous intéresse mooy faire de l'argent avec les projets mais pas topp projet yi parce que souvent loolu moo lay yóbbu ba nga mujjee perte sa xaalis mais bu fekkee da nga intéressé wu juste pour faire de l'argent sur les projets vite fait après nga génn si à court terme c'est tellement intéressant mooy jënd token bi balaa nga xam ne dañ koy lister si Binance après jaayaat ko bu fekkee lister nañ ko donc on va voir sur CoinMarketCap dañuy dem CoinMarketCap donc directement bu ñu demee CoinMarketCap donc léegi ñu dem directement si suñu recherche ñu recherche donc SOP donc comme ngeen ko gisee ma koy rechercher nii bu ngeen ko rechercher ay crypto nag dafa laaj recherche donc en 1 heure on va voir donc même chose donc en 4 heures en 24 heures donc 4%. Voilà léegi en tout on va voir ça fait combien de pourcent donc voilà léegi nag comme fële la ñu gis rek capitalisation boursière 170 millions même chiffres yi la ñuy retrouver fii juste que fii dina am ay yenn information comme communauté bi seen gis-gis ci token bi donc les plus récents donc airdrop ñoom seen bopp ñoo lu ñu partagé donc ci marché bi déjà yan plateforme la disponible ak yooyu donc actualité à propos de ce token donc voilà c'est très intéressant pour trouver ces tokens loolu léegi nag problème bi mooy nan la ñuy def ba xam token bi balaa nga xam ne dañ koy lister ci benn plateforme nan la ñuy def ba xam loolu c'est ça qui est intéressant donc bu ñu xoolee Binance moom placé en première API 13% donc en 1 jour $3000 en 7 jours $25 30 jours donc voilà calculateur de rendement comme par exemple lii boo ci amoon $10,000 donc en 1 jour $3000 donc en 7 jours donc 10 jours donc calculateur de rendement c'est juste comme ça lii da lay calculer ay rendement donc voilà léegi day wax aussi sur plateforme yu mu disponible mais ñun ce qui nous intéresse c'est Binance directement moo tax on va juste que parler de Binance voilà léegi nag site officiel u projet yi souvent projet balaa ñu ko lister dafa am foo xam ne foofu lay nekk donc projet bi si boppam lu mu contenir fii lay affiché wu lépp donc projet bi si li muy wax si projet bi si lan lay yëngu et cetera maanaam livre blanc projet beeg yëpp fii lay nekk donc white paper wi livre blanc bi donc lépp a ngi fii mais voilà je pense que dans une prochaine vidéo vraiment dédiée on va parler nan la ñuy def ba retrouver ay projets yi nga xam ne kenn listé gu leen ci benn plateforme et cela peut rendre une personne riche comme cela peut rendre une personne pauvre voilà une personne pauvre ça va pas être facile à digérer mais par exemple la ngeen war a comprendre ne plus que ngeen di jël risque plus que ngeen di gën a am sens pour nekk riche mais aussi jël risque dafa ànd ak xalaat par exemple bu ngeen di jël risque comme bu ma leen waxee ci benn projet jël leen seen temps ngeen xalaat man l'essentiel lan laa doon def ci vidéo bi mooy expliquer leen projet yi par exemple nu ñuy exploser ak yooyu pour wan leen lii par exemple boo ci dugaloon 10 000 100 000 1 million bu defee 150% di nga xam ne boo calculer pourcentage yi ñaata nga ci am donc c'est juste énorme donc voilà léegi nag donc ku nekk libre na xalaat lu ko neex donc nu muy investir ak xaalisam parce que ni ma leen koy waxee chaque jour ku nekk yaay sa propre responsable xaalis donc bépp décision boo ci jël yow la concerné donc kenn waxul kenn investir mais juste que dañuy def vidéo yi pour wane projet yi nan la yéegeeg yooyu noonu voilà léegi bu ko defee on se retrouve à la prochaine les amis ciao